yakusa khalis ci yonu ibuli yow nga pet satan nga yak satan ci yonu satan yangi dug ko gin yangi def ne e yangi dem fune di jem lu ne bangi mi dange dox di ste mo soyenu waw du nek sinaj to do mo sekeru dom yaaye nga ñako doylu yaa nga diko sante gora ay sa mo bëgg mo pour lan la yaay tan solo la Nah, bagaimana pulau kita? Ya kadu das nang wulu sebab di nyafe nyaku waju don ludis bilai borsera kerogan tinggal ludis as ben dom siai Fata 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 goor dafa febar de te xamna ni limu continuer wul traitement wam ni def lool moko jox parce que depuis suñu parents biñu gañu ba légui goor continuer wul traitement wam légui lo bëggol ah ñu yobbu ko hôpital mu continuer traitement wam eh man taluma fajj ko febar dundal gima len di dundal ci keur gi rek dafa doy et puis la nga ci bëggat pour lam lan faju goor ci rêve toi papa ya la xagn ko ko joxo ñak lu gis la ngeen xam lu papa wa balla ça va ya ci jaw def fari wa gën nañ gisante wa gën nañ gisé sant rek sant bu jamm ba wa yéne jamm ya ci jamm ba wa sant bu baax sant bu baax mu ngi fi rek mom do wa do war wa mais nak xam nga bu lu ñak et puis yow nam na la dé mom bu ko wol indi wuñu fi wa papa waw man dama bëggon nak nga expliquer ñu lan mo waral genn bi nga genn kër gi parce que kilifa du xey rek genn nonu kër gi ko dama la léegi dama bëgg am ba xam dafa am problème yow ak sama yaay wala parce que yéen ñaar musuma leen xamé ciow da léegi bo xéé rek génné da may jaaxal torop dëg la dëg la waaw mais vraiment ma ngi leen di gërëm ci seen tank yeen dox parce que toujours da ngeen di woné né yar ma leen yaroon mi ci seen ba léegi ndax bu leen nekkul ngeen tok and ak seen yaay mais c'est vrai content na bu baax balla dina la ci léral tuti il faut ngeen xamné du man ma genn kër ga sen yaay moma genn kër ga waya na si parce que genn bi nak bon lepp ay erreur la surtout erreur benen numéro buma don faral di wo ay 2h du matin 2h du matin waaw te numéro bi xawma numéro kan la heure buma démé bay décrocher mu coupé suma ko woyé duma ko jot waaw lolou mu jaxal ma trop ñew ko ba xam Non, du jël, du jël. Du jël.
ko jank baax mo ngi dal da ngay dox di ste mo soyenu waaw du nek ci naaj to do mo se keru do yaaye nga ñako doylu yalla may leungal di ko sante sunu xutu mo salo am na sa yir bi lan la sa yir blo mo sa da ngay fowa seyir bi gisoo ci nek non wax la mo la mo nek seyir Ousman yakaru tes dina la nga wolu sa bop di ñafé ñako waju don lu dis bi la mais aussi la dernière fois ki mu moy expliquer bari nan amna ben xale bu jeen bu fa ñew di la set waaw même gis nga lolu même ci bir tawli sax yaay waxal na mako mais man même koku sax xawma kan la ko xam na yalla xam na ne xawma kan la ko ko ñe pek mo ci kër bi mak sama yaay ñu tok lu nek moko nani yow dang koy joxal ñu baaw ci kër nani yow ñeñ ñaar yi la nek ko ci ñaw bu ne moko fa xawma ko papa non parce que xam nga yeen won ngeen ma xam ne man may kan man lepp lu taxan nek ma ci man respecté suma soxna ak sumay dom ci la nek mais lool yépp ñu wax nonu man dafa nek ku bëc man xawma ci dara papa nga bal ma doguma la sax mais bama ko déggé jaal na ma torop parce que yaré woñu lool ta wanoñu kanam bobu non vraiment dé ngeen amna numéro bu lay wo 2h du matin 2h du matin am xalé bu jeen bu fi ñew baye bu nga genn mu ñew di la sét parce que amul lu nek ci ginaaw ben wa lay lay numéro bi lay wo lay jox mako lay jox ma numéro bi man bama joxe numéro bi amna ay contact ci koñu lool nako mëna dox nako mëna zé du nek ci naaj to do mo se keru do yaaye nga ñako doylu yalla may leungal di ko sante eh jam bo sama tega mëno ko xam por sera ko rokal ci ngam lu bi se waaw dama ko aspect nam dama ko jot ah bon le un système bo un système do ko def ko mo xam na problème ci la def le raawul bu ñewé né ko fabi néna ngeen dajé fi ngeen daan daj pardon wala bu ñewé nga né ko fabi néna ngeen dajé fi ngeen daan daj fabi néna waaw kon ngeen doon dajé ñu doon dajé bu ko lijeenti bye bye. Allô. Allô. Di chorna aduna ci la mu xam tax nañu sank ko bam tumran te wa di gel la neysan amul wéru way tax nga nar ko wéndi bëggul lu dul sa doom yakar ci mo nga bañ ni lu ci dole ba yalla xagn ko lim ko joxo ñak lu dis la bu mo sama dimbal dal ala vraiment dina ma gëm problème sama problème yow kay na sa xel dal d'accord dina suñu problème la na sa xel dal lool nañ ko lijeenti leg amul problème inshallah vraiment waaw gëreum na la baax mo dama ma gëreum na la mo man ngeen ndam ma posam papa sama yaay nga ko ah non mais nak man jaar la po man ma neki taw ma la neega ci keer gi papa fal dank dombu jigen mom papa am la waaw pour nga bañe mar quoi waaw waxtan len waaw
lepp mo daw ci kaw respect ndax mère bobu non sama yaay la mom momo jox lol tamit bëgg na nga bay ko xel oké hé xana yow bëggo ma bon lo xol mère bi après mère bi dama koy roubé dugg ci maynam mais duma ko manquer respect sama liggéey na bama ko jang reyna ya mo sa xasse ya may fay mais man sama liggéey dara du ko salté duma foot sama yéré nak bamu sét wër ko di ci gis tass non non dimay def dama koy def wax nga wax ci teddo man ma lay fay sama xaliss ko man may xol luma neex lol nga liggey ko kon defal mo nak limu bëgg way de go li ma la wax dum liggey ken duko sarte yow ya mo sa xaliss man ma musso bu way dang may fay wax nañ ci fay legi man dama lay liggey ay def kima bol ak yow na amna lu ma wax ci yow xawon na dal sama xel sax bëggon na la ko wacce legi mais fakk ma balé ba nga liggey ba paré eh dina la xamal lu xatte met lu xotte yaat sama moni mo genné ko dama koy jot gisuma duma liggéey ci 8h di fayeku ci 8h dem ya may dégg 15 minutes mën na la ko may wax ni sama moy commencé bari quoi ay xamala la kon ma lay jiru galé ma lay taxalu bo ñëwé rek moy lool lool da nga tek sa loxo fofu lool okay goal da ci am lo xamni mo jitt sa jitt sa ay dafa amone benen borom keur mu dund ak mom nakar bu ne mu koy mitatal côté bu ne ba dem ba ñom ñaar ñu divorce ila gis sa yaay takku ko mu nek sama soxna jëkërëm bobu nak yalla def ñu amone ci ñom ñaar dombu goor bëne ba takko nak ci laal am yow mi yu dundu bu rafet ma yërem ko lool nak moy mu bëgguma lool dama ben jamono do mu goor bobu mag bi magge bëgg jubolé wat yaam ak papam ba tax mu tek dil ci mag sa digënté ak sa yaay ak saya mi nga amone ben mbindan deg di lang mbindan mi giñ mané makoy wël ci lolu la takal ko ak saya bobu yaangi nek xalé bu ndaw ma jël indi la fi nanguuma la wonal nak leral lepp nim démé ndax bobu xalé nga tay nak dafa jot pour ma leral lolo wara malele li tay aduna bangi ni dangay dox di ste mo soyenu waaw du nek ci naaj to do mo se keru dom yaaye nga ñako doylu yalla may la nga di ko sante awa suno xuturo e wal yandi faye moniey moniey wal yandi amona yengoy amona nyanya njalo
mais dama japp ni suñu ñew bi fi destin la won rek suñu borom moñ fi andi ngir ñu xamanté wa mais ki ñi wër mom heure bu dina may jënté ak ñun ba dañuy bay suñu adresse rek ba dañuy fekk ñu nekk ndax mënu ñu ñew à chaque fois mel dañuy daw boss bala ça va non kay tok kay ba tay rek ça va lepp japp naka yité ça va et alors jogé na admission bi dé zéro na ko dé okay modou sa 48 la mare ak goor ok top na defna sama recherche ba pare fata mo len denc fara ma sa fata bi nga jël te ko suñ kaw ne moy sa dom mom nga jappé sa dom fata mo len denc fara nga wax de fata bi nga defar boy ñu igalé fata ni bo démé fekk len dina géré lolu ak fata t'inquiète merci yow mën nga disposer dina wo fata merci ok fale lu wër ngeen wax om lu ma ci té ba ci doy man ma ni sante di lañu gëreub bi ngeen ñëw fi kër gi kenn wét en suñu gis ngeen mu ma leen takké suma seigneur da ngeen fi top dess fi mais leen rek lay sa comme ni ko waxe dafa am ben mission bi ngeen wara motel te ki ngeen ko wara motel yeen rek ak meuna tax motali felifu mu tedd ni saxu ci yeen rek li ngeen wara motel ni ngeen baye meme mu waxul ci sama ak ni wala rek la lay ñi ñaan amana sax dawule ba ñu dem rek man de dem suma seigneur wax deug ñaan na la ngeen may tego len ci ben ba way damay saxu ci yeen li rek amana sax soxna sali dawule xeyna yalla ko tuddu go rek ni ko ndanga ni tok ngir yow ni ngi koy ñaan kader may len ma lol rek am su bi yag leg ma fek ci le inshallah ni waxtane ko inshallah soxna sali xamna ko deug ko len bay ni delu ci ay glen ci ansa sama sali jaar jaar nga def la yang ci jaar gëna la gis de jaam la du jaam sonna lol baba nguna ba gemi ma set ya koy ve onda no nga wagan kumba zanjan yiram ba ma dani to ma ga jokul biram fatma gandi ma tax nu dal gëna la gis avant yi ci sa borom dina jox bayo danya ma joko mi do gëna yi dem nay ñu gëna gag gëna ara jërëjëf
Assalamualaikum. Sono banda nang rek. Sawa yang si jam. Ante yalla. Alhamdulillah. Ande fak chonay ma yang gor gorlu. Ante yalla alhamdulillah. La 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 xaw sa kanam gi lewet na de. Ma cheikh.